lahoo doona kasbin fii ujsaahu nañu seetlu nag. la ilaha illallah. xarit day sañ ca alali xarit ba dara. oustaz Pape. waaw waaw. Modou. xarit day sañ ca alali xarit ba dara. dëgg la. nga am na loo xam ne tey Modou Fall mi mën na koo jàpp ñu bari wax ak moom mu gàntu Saliou Samb ñëw jàpp loxo bi déy ko mu bàyyi. dëgg la dëgg la. dëgg la. ndax lan xaritoo gu am ci suñu diggante complicité boobu. dëgg la oustaz Pape man mii mën naa nekk ci dara. ñu bari wax ak man may dëgër bopp oustaz Pape ñëw ne waaye sa waay yow tamit kaay. ma ñëw mu def loo ma li mu bëgg. te fekk mbooloo taxawoon nañ fii ma gànt ko. dëgg la oustaz Assane noonu parce que xaritoo mooy andi loolu. day tax nga sañ ci nit ki dara. lu ñëpp tële ci moom. nga mën ko ci moom da nga koy man ci koo xaritoo. sëñ Tuubaa ne xaritu yàlla la. léegi nag xaritu yàlla gi mu doon dafa am ay privilèges yu mu ko jox. yu ko yàlla jox. waaw maanaam xarit gi moo am privilège yu mu jox sëñ Tuubaa. bu ko utiliser ñoom Saliou Samb nettali ko ñu ne dañuy bokkaale. ndax dégg nga ma. bu baax. sëñ Tuubaa xaritu yàlla gi mu doon. xarit gi moo ko jox ay privilèges. est-ce que. ci nguuru boromam gi te moo ko wax moo ni yaa maalikal mulki lii wasanta duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàlla. est-ce que. allahu akbar. yaa maalikal mulki lii wasanta la wax. wasax yow yaatalal nga ma. duuna jawan te neewoo ma Ahmadou Bamba fii ngay yem ci sama nguur. amul limite. est-ce que. duuna jawan ñu ne ko Sëñ Tuubaa fan la mu ne fil mulki ci li ngeen mën a gis. wal malakuuti ak la ngeen gisul. ñaata temps Sëñ Tuubaa mu ne de l'éternité dëhra yàlla. diiru jamono. diiru jamono. yàlla yaatalal na ma. la ilaha léegi nag yaatalal googu ko yàlla yaatalal moo tax mu daa soppi loo xam ni. doomu aadama yi mënuñ ko comprendre. daan indi loo xam ni gëm nañ ñu dootu am. mu koy indi di wax muy sotti est-ce que xam nga ni histoire de l'humanité lu mel ni seexal mosu cee am. li murid di wax si ak ceex musul am ci histoire de l'islam. kaay nga ñëw mu ne la sa borom nee na gërëm na la nga sol yëre dabb daaka yoo xamante ni da nga cee tarbiyu di ci ñàkk ba mu kole ba mu daakaande mu ne la mën ngaa dellu sa kër way jur wa nga jóyoon nga départ jëm fa bala ngaa yegg juróom fukki góor ni la yow lañ doxale suñu diggante ak yàlla di wuyoo sant baay seen santu baay loolu daa ma sa am. déedéet. te ku ci ne bala ngaa àgg am ngay taalibi. bala ngaa àgg mbooloo lay topp soo yeggee kër gi nga jóge woon dootoo fa xaj dëkk bi nga jóge woon dootoo fa xaj bu fekkee njaay nga santoon jóge njaayeen bu ci kanamee tuuti da ngay def 1 kilomètre de dëkk bi sañ ci Daaru Njaay parce que penkook sowu ndijoor ak càmmooñ la nit ñi mabbe di ñëw ci yow. la ilaha bu ko mas a wax jërëjëf sa borom nee na gërëm na la benn sa borom nee na gërëm na la borom Touba mbooloo moo seen ci yoonu murit moo ko fa yóbbu jërëjëf sa borom nee na gërëm benn jërëjëfam la yoroon rek moom bu la nee jërëjëf sa borom nee na gërëm na la nga tàllal mu tufli yow yërey daba daaxe ngay sol ñi sañ sa topp la ne yaay sunu baay bàyyi nañ suñu kër yi bàyyi topp la ilaha illallah. ci yow la nuy wut yàlla est-ce que. buñ juree doom sax duñ sañ a wax nuñ koy tuddee loolu amul ci histoire de l'humanité monsieur su koo gis déedéet. loolaa dem kër Cheikh Ibra Fall ci di Birahim. moo dem kër sëñ Darou Assane Ndiaye moo dem njenne kër sëñ Issa Dieng ca. sëñ Modou Fadima Niang mii ma la doon wax léegi loolaa fa dem moo dem kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo dem kër Cheikh Adama ak Cheikh Ma Babou ca Mbaabu yaa ngi lim seex yi de. moo dem ca sëñ Mahmoud Begare cey seexi sëñ Tuubaa yi. seexi sëriñ Tuubaa yi dama laa wax ne la comme ci jàpp bu lay bàyyi am Ahmadou Bamba la lay transformé la ilaha illallah. te koy jox sa bopp dalaa war a gën a bëgg yàlla waaw dëgg la waay. waaw dëgg la de. yow laa doxale sama digg sama borom waaye dalaa war a gën a bëgg yàlla waaye Saliou de lu xeere lay teg moom. waay si Saliou Samb kenn du moom. yow laa doxale sama digg ak sama borom mais ki nga ko wax moo la gën a bëgg yàlla sëñ Tuubaa nag comme mas a jàpp ba bàyyi la day fexe ba yow yàlla rek ngay bëgg gis nga mag ñi ma la tuddal nii nga dégg seen tur ay sëñ mo dem ñoom ci njaareem ay Seex Samba Jaara mbokkam ma Seex Sadio mag ñooñu daawuñ sol dàll ci njaareem daawuñ sol dàll ci njaareem te seen tur yi tey moom ngay dégg nit ñi di ko tiitaroo waaw daawuñ sol dàll sëñ Modou Moustapha mii sëñ Modou Moustapha Mbacké mi ñu ko wutu borom Touba pour nga xam ne borom Touba kenn ñemewu ko borom Touba
am na ku ma Cheikh Moustapha daa am ku ma àndal ñëw si sëñ Touba jub kër gi su mu dàll yi kooku gàddu ko ñu ñëw mu wax ak borom Touba li muy wax ak moom ba pare waaw moom Cheikh Sadio la yaakaar mu wax ak moom li muy wax ak moom ba pare xam sëñ Touba ngi nii nag sëñ Touba mooy l'universel Oustaz Modou Fall dëgg la xam nga lu universel waaw kii yaakaar Cheikh Sadio Mbaye yaakaar na ne ni ñëpp di seet ci yoonu murid Cheikh Sadio yi ko yor te sëñ Touba ko defar waaw mooy li ma la léegi ka yaakaar borom Daaru Muxti pour moom li sëñ bi doon séddale gars yi di ko wër kër sëñ bi borom daaroo ci boobu ka jébbalu kër Cheikh Rafal waaw yaakaar na ni li ci yoonu murid foofa la dëkk sëñ Mandoumbe Xabbaan yaakaar na ni déndéy la affaire bi ne ka yaakaar sëñ Mandoumbe yaakaar na ni déndéy la affaire bi ne moom tamit kenn du moom. loolooy l'universel ki séddale façon séddale boobu te séddale ba pare kenn ñeewul sa morom kenn bëggul di sa morom kookoy l'universel ku ni yaay l'universel dañ lay nax borom tubaay l'universel juróom benn téeméeri seex ak juróom benn fukk ak juróom benn yoo xamante ni kenn ku nekk na nga sant ki ci sant joxaane ñii wuyoo joxaane dañoo yaakaar ni joxaane leen gënal ka sant ja ay taalibeem boo leen wooyee ñuy jax ca kaw ki sant mbay nga woo ay taalibeem ñu ni mbay ca kaw bàyyi seen sant mbay Cheikh Samba Diarra Mbaye ki sant Guèye nga woo ay taalibeem ñu ni Guèye ca kaw sëñ Modou Guèye paxa ku sant jaw noonu sëñ kii Jaw si Amadou Jaw paxa sultaanu Amadou Jaw paxa laa bëgg waaw sëñ Modou Guèye jëm mooy sëñ Mouhamadou Lamine Guèye Firdawsi sëñ Modou Guèye jëm mooy allahu akbar seexi sëñ Bamba yaa ay góor la defar yoo xam ni góor ñi kenn ku ne ci ñoom daj na jamono mën naa atte jamono ji bi sëñ Touba paree ci yow mën ngaa atte jamono ji waaye waggal sëñ Touba tax nga bank say tànk ñeme woo ko tax allahu akbar kum jàpp ba bàyyi la da ngay mën a atte jamono ji mais doo ñemee tàllal sa tànk ndax moom nag la ilaha illallah man loolu nag yaa ngi koy comprendre tey waaw ki joxe 1 milliard 102 millions da nga mës a dégg mu wax déedéet Serigne Cheikh Saliou ci Serigne Cheikh Saliou Serigne Cheikh Saliou ndax dégg nga ma wax naa ko barki dem ci télévision Touba TV wax naa ko barki dem man leen xaar leen nag bari na ko construire ba pare forewul 500 millions waaye bu ubbi ko jotee day ñëw yëkkati dënnam dëgg la gaa yi naan ko waaw góor li nga defal yàlla nangam ñu ni dañuy construire nga génne 1 milliard 102 millions joxe arrière te tàmbaleegul mbaa xam ngeen ni milliard alal ju complexe la ah waaw milliard million daa complexe di ku ko am mu feeñ sa environnement fenn xam nga junni million yow déedéet mooy billet 5000 yi Dakar Thiès aller retour bu koy teg nii Dakar Thiès aller retour Pape xanaa da nga denc milliard est-ce que yow ñu ne dañuy construire waaw xanaa loolu 1 milliard 102 millions moom projet boppam la waroon nekk xanaa waaw dëgg la de ah dëgg la de nga ñëw joxe ko ba pare effacé moom laa wax si télé bërgi de ma ni sëñ Touba li mu wax ni idil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmani haysu hasada chaque instant à tout moment yàlla di ko jox ñuy symboliser loolu dëgg la idil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmani haysu hasada sëñ Cheikh Saliou mi ci ñi koy symboliser la bokk dëgg la parce que xam na lu ko milliard mën a jariñ mu gedd ko fu mu jëm ci jumaa kon ngërëmu yàlla la sàkkoo 1 milliard 102 millions bi la ma la waxoon ca mag ña moo ñëw ba ci sëñ Cheikh Saliou fii ba addunay tukki nag chaque instant yàlla dina jox sëñ Touba luy symboliser ni isil muridu la yuridu abada ghayra ridar rahmani haysu hasada ndax moom da koo joxe tey suba ginnaaw suba rakkam ñëw joxe 300 millions te moom joxe waale loon na ko kat muy sëñ Bassirou mu sëñ Saliou sëñ Bassirou mu sëriñ Saliou waaw ñëw joxe ñaari fan après rek la joxe mu joxe 300 millions te sëñ bi joxe waale woon na ko parce que mooy xalif bi njabootu sëñ Saliou sëñ Saliou te gis nga Baye Fall yi sëñ am ni xëy naa nekk xalifa même pas une semaine moo indi 460 millions waaw 460 millions sëñ Abdou Khadim mi waaw gisoo addiyee waa Daaru Salaam barki démb almet lañ ci teg ne sëriñ bi bu la neexee taal bu la neexee waaw dañ ko jox tegal ko ci almet avancé loolu ci sëñ Modou Mamoud la tàmbali waaye Daaru Salaam ci waa Daaru Salaam sëñ Abdoulaye jënd ko waaw takk ñetti téeméeri millions ñeenti téeméeri millions juróomi téeméeri millions ñu naan toftal na nangam nga jox ko teg almet ci kaw joxe waale almet gi indi wëli si indi waale almet gi wëli su xaalis indi almet teg ci almet waaw yaay borom loo su def baax xaalis bi amul audition
ku koy audité yow tam. léegi nag mooy. nañ ko audité murid yi ngërëmu yàlla lan bëgg sëñ Tuubaa li mu wax ni bëgguñ lu dul ngërëmu yàlla. loolu moo koy symboliser. parce que ab xaalis Oustaz Modou Fall fi mu toll xaalis dof du ko am xaalis. dof du ko am. am na yenn somme yoo xam ni ku liggéey ci sa xel liggéenti ba am ko doo dof. nga bëgg koo nax. waaw dëgg la de. ku ko am tamit am nga xam nga foo ko mën a dugal mu jur dara boo ko geddee la tax nga joxe ko moo la jaral te ñii ci jumaa lañ ko def yàlla leen jaral. billaahi dëgg la. aywa Saliou Samb mi fu mu ne woon. Touba TV rek. laa ilaaha illallah. waaw Touba TV ñoo ma làq. foofu rek lay nekk. am Diop sëñ am. sëñ am Diop ma làq rek. wala làq sëñ am bàyyil sëñ Saliou. TFM dañ ko soxla. yaa ngi dégg. waaw. nii la defoon mag ñi est-ce que xam nga ni bi fi colon yi di nekk maam Thierno Ibra Faty dàq bay ci Sénégal ak sëñ Modou Moustapha Mbacké. maam Thierno Birahim. colonialiste yi yónnee nañ maam Thierno Ibra Faty lettre ni ko prisonniers yi nu am amuñ lu ñu leen dundalee jox ñu dugub ñu dundalee leen ko maam Thierno jox leen dugub te lebalu leen ko. bi ñuy joxe ay prix ci Afrique de l'Ouest sëñ Modou Moustapha loon dugal ci jamonoy sëriñ bi ak borom Darou Mouhty ni ñoo dàq bay ci Sénégal bi Cheikh Moustapha ne di sëñ Bassirou Mbacké dàqoon na bay ci Sénégal tey jii sëñ Moussa Nawel bokk na ci ñi dàq bay ci Sénégal te suuf sëñ Bassirou la waaw. ci mooy juróom sëñ Moustapha Bassirou moo dàqoon na bay gaa yi tey jii sëñ Moussa bokk na ci ñi dàq bay Sénégal est-ce que te mooy premier lieutenant waa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha ku jóg jëm ci sëñ Mountakha ak loo fa mën a jëmee dégg nga la ngay waaj a wax moom di nga xalaat ndax sëñ Moussa dina ko déggam déet. xaw ma dégg nañ li ma wax xam déet. dëgg la de bu baax. Moussa naa boo waajee sa waajtaay yaa xam loo waaj boo jëmee ci sëñ Mountakha. la ngay dox. di nga def sa xel boo jubee kër gi di nga xalaat ndax li may wax sëñ Moussa dina ko déggam déet. est-ce que. am Cheikh Abdoulaye la. moom sëñ Moussa Nawel te bokk na ci ñu dàq bay ci Sénégal bi fi sëñ Bassirou Mbacké jógee jamono dox sëñ Abdoulaye Mbacké moomu moo fi dàq bay Daaru Salaam bogge Bargaam Gueye la fay génne ba tey génnul fenn est-ce que. après sëñ Abdoulaye sëñ Saliou Mbacké dàq bay ci Afrique de l'Ouest radiyallahu ta'ala. jaay gerte muy ay milliards day ay caaxaan borom xel ko. moo tax projet de société wu Cheikh Ahmadou Bamba mën naa développer Sénégal projet de société wu borom Touba laa wax. mën naa développer Sénégal parce que moom bi mu fi nekkee ba léegi Sénégal ki fiy ëpp lu mu alal ci alali mbay këram lay génne. bi xidmatin. tey jii sëñ Cheikh Saliou mii kenn dàq koo bay Sénégal. est-ce que. sëñ Sidi Abdoulaye kenn dàq koo bay Sénégal. est-ce que. Afrique de l'Ouest sax la ñuy wax sëñ Cheikh Saliou déggoo fenn fu mu wootee ni indil leen ma addiya. déedéet. xëy génne. 1 milliard 102 millions. 102 millions. ba pare nga xool comportement moom ak ni mu mel ni ko yàlla kon na Serigne Touba defoon mag ña ba duñ lekk seen mbay. radiyallahu. am na ñu fi bàyyi ñoo xam ne loolu la ñuy doxal mag ñi daawuñu lekk seen mbay de mag ñi dañoo bàyyi woon adduna parce que adduna dafa rafet ci ñun ñi nga xam ne saayir la ñuy dund. waaye ca barsàq dafaa ñaaw. te ñoom dañ leen a ubbil ba nu gis. ñu xam ne lii du dara ñu wan ko ginnaaw. la ilaha illallah. adduna ku ko xam wan ko ginnaaw. ñi ko xamul ñooy daw di ko topp. sëñ Touba nag dafa waxoon loo xamante ni maa ngi jégglu radiyallahu anhu. waaye waxi borom Touba du waxi Saliou Samb. léegi réew mi daa neexut a waxee boo waxee ñii ni dañoo contre rawatina jigéen ñi sëñ Touba nee na ñett a ngi nii boo leen toppee doo leen dab boo leen wanee ginnaaw doo leen raw. mooy àdduna ak jigéen ak xale. waxi ku tedd kala de. du waxi Saliou Samb. sëñ Touba nee na. àdduna radiyallahu anhu. jigéen xale boo leen toppee doo leen dab boo leen wanee ginnaaw doo leen raw. est-ce que. ñoom borom musóor yi ku leen wan ginnaaw rek leen jaaxal. waaye boo leen toppee ak nos la ñuy def fii ni ñuy def gileem lañ koy def di la xëcc. dëgg la. dëgg la. mooy àdduna. ku ko topp doo ko dab.
parce que lu mu la jox rek avant am na ci ku ñu ko jëlee. si bu wér. am na kuñ suuli barki démb koo xamante ne ay milliards la bàyyi. dëgg la de. ngay daw yow pour topp ay milliards. bàmmeel xëy ni la salaamaaleykum rek. alxaakumu takaasur xataa. zurtumul maqaabira. kallaa sawfa ta'lamuun. am déet. wallaahi. alxaakumu takaasur fi mu toll gars yi suñ xëyee ëppalante capital rek la ñuy liggéey. ku ëppale rek. kan la budget gën a bari rek. kan moo am forfait nangam te bàmmeel la ngi daw di ñëw. dañuy dajeeg moom. allahu akbar. yàlla waxul dee fii la leen di fekk de daf ni da ngeen di dajeeg moom mbedd mi ngeen jaar di ko daw lay jóge yàlla loolu la wax di qul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun. fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun kii moo ñu wax dëgg la. kon foo jaar mën ngaa dajeeg moom. foo mën a jaar yàlla nee na rasulullah nee leen mbedd mi nu jaar di daw dee la dee jóge day dajeeg ñoom. pexe amul. mbedd mi nu jaar di ko daw la jóge nee na. qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum mbedd mi nga dugg ba koy daw. fa la jóge mais la ma intéressé mooy baat bale ca kanam. muy summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluuna. jëf ci. waaw lee may seen di ko gis nii moo dëggal fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluuna. dëgg la. fii ma toog nii. téléphone portable mën na ma fay jël bala maa jóg bu fekkee day live ay junni nit mën nañ ko seetaan. dëgg la. ñu enregistré ko. saa bu ñu demee ci internet bi tappewaat bi su tey bi ci quartier général ñu gisaat ko. ki maye xarañ googu bu la nee loo jëfoon dinaa la ko wan war nga koo gëm. waay dëgg la waay de. am déet. billaay wax te kim ko may li garaaw mooy kim ko may. nanguwul a gëm ki nga xam ne ci leeram lan sàkk may ko. nga ne. ki yàlla may xerañu defar lii. ba ñu mën ci live léegi. mën cee publier loo xamante ni fii ba 100 ans soo tapé bi su tey bii mu feeñ. leer googu nga xam ni moom la tubaab bi yàlla may ko ci xereñ jël xereñu leeru kooka. jox ko ci ba mu mën a créer lii créer appel vidéo fii ak Kaaba ga boroom leer gi. ki yàlla may xereñ gi nangu koo gëm. te ci leeram gi lañ ko cofal mu mën a defar application yeeg logiciel yi. internet am ngay xool Kaaba ga di wax ak Pape Cheikh mu taxaw ca Kaaba ga di waxtaan ak yow. allahu akbar. gaa yi naan tapote leen. am déet. sallallahu alayhi wa sallam. tapote leen laay sëñ Tuubaa nee na. leeru waa jooju. leer gu ngeen seen ci biir leer googu la leeree ba ci bët. tapote leen. ba ci bët min noorihi. kullu nuurin saati'an bi sana. nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari ndeke léeg-léeg jant bi tàngal ñu. léeg-léeg ñu naan fii. kullu nuurin saati'an bi sana. nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamari sëñ Tuubaa nee na ki ma leen di wax instant bi mu ne cëpp ci kaw suuf si leer daa tàkk goo xam ni ki nekk Asie day gis ki nekk Rome. waaw ka ne Màkka day gis ki ne Rome. te xam ngeen Asie ak Europe ni mu sorantee. waaye sëñ Tuubaa nee na à l'instant que Sayyiduna Muhammad gane jamono. instant bi mu gane jamono leer gi tàkk daa tax ki taxaw Màkka ci Kaaba gi di seen palais Qaysar bi ci Rome ci Italie. waaw. Satan. fekk na Satan. tàkk na xiina wulida à l'instant que mu gën a jamono à l'instant xiina wulida à l'instant que mu feeñee mu gën a jamono rek moom li muy lëndëm tàkk na lu tàkk sëñ Tuubaa mu ne xaar leen ma wax leen ci feeñ ba noppi xayru nabiyyin xat badaa sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah sax na ni moo gën sala bil hikam ci xam-xamu hikam léegi lu tàkk sëñ Tuubaa mu ne noorun azimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata sibhu jaziratul arab presque arab boo jàngee géographie en arabe presque il est arabe sibhu jaziratul arab Makka si tudd umul xura nday réew yu ndaw mu ni man kaana ka nekk waaw kuy foofu makkata xayrul xurum la ilaha illa allah Sëriñ Tuuba xayru nabi xal bada sala alay manada waaduhu bil hikami waado bil hikami skey ata ina wulida xayru nabiyin xad bada salalay manada fuado bil hikami
نور نسيم قد يرى بخسور خيسرا من كان في يوم الخرى مكة خير الورم كسب محمد رسول الله نور أسيم قد يرى صلى الله عليه وسلم بخسارة غيسرا من كان في أم القرى مكة خير الورم إيوان كسرا سدها فيها وقبل الرفها سام كله فارتفع نوى الزمان المكرم أتى سرير كسرا لا جود اعترى من نور أفضل الورى ربي على الظلم من الصلاة إلا تزول بلا لواس بالخدول وبيجدد سبيل بلا يدن وعلم كسب محمد رسول الله بعد الصلاة لا تزول بلا لواس بالخدول وبيجدد سبيل بلا يدان وعلم صل وسلم على من أتى مولدا جرى لغيرنا ذوي الخلاف ولتتقبل غدمي مولد المعظم مبارك محترم تعظيم ينتم على الطوي تقدم بسنتي يخدنا للجنة إذ يعد المنة لمخلص المعصم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم garab ya danda wax ak asim janaaw ya di wax ya yàlla yak doj ya naan yàllaaw ku sopp Muhammadu Rasulillahi garab ya danda wax ak asim janaaw ya di wax ya yàlla yak doj ya naan yàllaaw aleer ga si web ba buura fursi diggu ko bis ak Kaysara ka basak Haaruna yàllaaw yónni ko hadiya ak leetar te naa ko danu bëggoon nga denc ci sun askan wi yàllaaw mu tàggo baayam keroog Abdul Manafi moon mu dénk ko dénk bis bam faatu yàllaaw ana soppe Muhammadu Rasulillahi bul denc bintu Abdullahi foo mën a jëm dencal ma bintu abi billahi yàllaaw keroog laa tem la ñaan dem Makka murtaylan armal fa jom la ñaan fay soxna yàllaaw mu taddu guddi génn bur yàlla naan ko jëlal jëlal salma
te mooy bintum il foofa yàllaaw ku sopp Muhammadu Rasuulillaahi mu tëdd guddi génn bur yàlla naan ko jëlal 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 salma te mooy bintum il foofa yàllaaw salma mutayiratin sayyidina Muhammad axyaari tayiratin min taayiril asanil axyaari yàllaaw waatiran nadari al Mustafa karaman dëgëran bi ar fii sasin min ka yàllaaw ku ne nga naan sama kër lay jaari maa gën a yey ci gan gu tol ni Rasuulillaahi yàllaaw yónneen na leen bu fi kenn coowo ndaxam jëru ko ndaxam jëru ko Mustafa gileem gi Jibril wa manos bi yàllaaw ana soppe Muhammadu Rasuulillaahi nabil Mustafa leen bu fi kenn coowo ndaxam jëru ko ndaxam jëru ko gileem gi Jibril wa manos bi yàllaaw